En 3 mois, j'ai réussi à collecter $65, soit 43 000 francs, grâce à cette application. Salut les amis, est-ce que vous allez bien? Alhamdulillah. Donc même si vous ne comprenez pas cette vidéo, je ferai des gestes, donc vous allez parfaitement comprendre ce que je vais faire. Vous allez juste suivre ce que je vais faire à la limite. Donc je vais parler cette vidéo en Wolof parce que la chaîne est en Wolof. Donc vous allez gagner de l'argent en regardant cette vidéo. C'est très simple, sans rien faire. Je vous jure que c'est 100% vrai. Donc vous n'avez rien à craindre. Soit vous utilisez les crypto-monnaies pour retirer le fonds gagné, ou bien vous retirez ça par PayPal. Ceux qui ont PayPal, bien sûr, peut-être ceux qui sont en France et d'autres pays d'Africains qui sont compatibles avec PayPal. Donc cette application, comment vous allez faire pour gagner de l'argent grâce à cette application? Donc ce que vous allez faire, c'est presque rien du tout. Donc du ngeen def dara, da ngeen di installer application bi, ngeen koy utiliser en arrière-plan di gagner xaalis. Donc application boobu noonu lan lay soxla mooy par exemple yow par exemple da ngay utiliser ay Facebook, ay TikTok, ay WhatsApp. moom day xool ci application yi ngay utiliser trafic de données bi ni nga koy utiliser muy mën a loolu lay collecter données yooyu noonu, juste soxlawul sa stockage, soxlawul say photo, soxlawul dara, soxlawul sa leneen. Donc moom juste données trafic yooyu la soxla pour ñu mën a après collecter ko ngir di mën a di jàllale ay publicité ci yeneen application. Je sais pas bu fekkee comprendre ngeen, mais peut-être mun ngeen def yeneen recherche bu leen intéressé. Donc application boobu noonu loolu la lay permettre ngeen def. Après loolu noonu moom automatique, tout est automatique. Yéen juste lan ngeen war a def mooy installer application bi, toog bàyyi ko noonu, def setup yëpp maanaam lié ko ak seeni compte, ngeen bàyyi ko noonu, xaalis bi di générer automatiquement sans pour autant ngeen def dara. Donc c'est très très facile. Même bu fekkee da ngay nelaw wala ngay dawal oto wala ngay liggéey wala ngay jàng, tout en même temps di nga continuer di gagner xaalis sans rien faire. Donc preuve bi naa leen ko wan ci vidéo bi. Donc après aussi bu ngeen seetaanee ba ci fin bi naa leen wax nan ngeen di def ba gën a gagner plus d'argent grâce à application boobu. Donc seetaan leen vidéo ba mu jeex, on y va. Ok les amis, on se retrouve sur le téléphone. Donc lan ngeen di def mooy téléphone Android ngeen utiliser. Téléphone bi moom laa utiliser souvent pour def samay quelques tests ci ay vidéo YouTube. Donc c'est très bien, téléphone bu fluide la. Ce que vous allez faire directement mooy ngeen dugg ci description vidéo bi. Mooy par exemple bu ngeen duggee benn vidéo ci suufu titre bi dina leen defal description, foofu ngeen di dugg. Bu ngeen fa duggee directement di ngeen gis rejoindre Oneigain maintenant et recevez $5 gratuitement. Bu ngeen inscrire rek da ngeen am $5 gratuitement. Donc $5 yooyu mooy bonus description bi. Bu fekkee bës ngeen ci lien bi di ngeen am $5. Donc première fois boo bësee ci lien bi da lay indil lii la lay indil mooy register to claim $5. Cela veut dire que mooy kiiwal inscrireul nga gagner nga retirer $5 to claim $5. Je pense c'est bien ça. Donc da ngay bës register to claim $5. Après da lay indil normalement foo war a kiiwee. Puisque man je pense que sama compte la connecté, donc je vais déconnecter comme ça ma wan leen lu may indil. Donc xaaral ma defaat même procédure bi bu ngeen bësee lien bi. Puisque man sama compte dafa connecté woon foofu, déconnecté naa ko. Léegi boo bësee registre da lay indil fii gis ngeen fii bu fekkee amul benn code da ngeen di bind code bii nii, ngeen di ñëw ngeen répété ko même chose, même code bi ngeen gis nii ngeen di bindaat mooy BUBA 63 66 C9 moom ngeen di dugal fii. Après day def $5 referral code, apply it. Ok, après naa leen expliquer donc pour la première chose nag, soit ngeen connecté ak seen adresse email, créer mot de passe. Mais lu ma leen di conseiller lu gën a gaaw mooy ngeen bës connecté ak seen Google wala seen Facebook. Donc Google wala Facebook bu leen neexee. Man donc su ma neexee ma choisir sama Google, su ma neexee ma choisir sama kii nu mu tudd sama Facebook. Donc man Google laa choisir pour connecter ko. Donc bu ngeen ko connecté ba pare, attendez je vais vous montrer. Léegi man comme que am naa compte ba pare bu ngeen connecté automatiquement
da leen indil page dashboard.oneigain.com. donc ok noonu lay demee léegi bu ngeen connecté ba mu leen indil dashboard Oneigain bi man puisque bi compte bu ma kii woon ba pare la boo xam ne kii naa ko pare nii la leen indil bëndal leen 5000 nangam sangam ay chiffres yooyu noonu lii mooy lu ngeen gagné si kii bi nu mu tudd si inscription bi donc loolu la donc après ça nag lu ngeen war a def mooy bu fekkee da ngeen bëgg a gagner par PayPal di ko retirer par PayPal bàyyi leen ko nii si vous voulez gagner de l'argent en retirant ça sur PayPal vous devez laisser ça comme ça sans rien faire donc puis vous retirez vous pouvez faire des retraits à partir de $20 si c'est par PayPal. Donc, ce que je vous conseille moi-même, c'est que vous utilisez le mode Jump Task Wallet. Donc, si vous n'êtes pas, bu fekkee amoo leen woon kii nu mu tudd sax wallet mooy maanaam portefeuille crypto dem leen directement ci YouTube bi ngeen xool sama vidéo bi ma defee comment créer un portefeuille crypto monnaie. léegi bu ngeen demee si loolu ba pare après da ngeen di ñëw partie Jump Task Wallet def naa aussi vidéo boo xam ne da ngay connecté sa Jump Task ak sa Oneigain donc boobu noonu mu ngeen ko xool si sama kii bi ci sama chaîne YouTube nan la ñuy connecté Jump Task ak kii ak Oneigain léegi après nga kii nu mu tudd nga dem seetaan vidéo bi naa leen ko épingler di ngeen ko gis juste en haut. donc bu ngeen bësee directement si fiche bi dina leen yóbbu ci vidéo bi léegi bu ngeen ko lié ba pare normalement nii la war a def ak seen soit seen Trust Wallet wala seen MetaMask bu ngeen ko lié ba pare nii la war a def léegi nag retrait bi moom laay def ni en direct ci vidéo bi après étape bi léegi vidéo bi bu jeexee juste damay wax nan la ñuy defee retrait bi on y va vers la vidéo.